abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. asalaamaaleykum mbokk yi, teel a dibéer fukki fan ak juróom-ñeent ci dul qaada muy weeru diggi tabaski di fukkeelu weer ak benn ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo fukki fan ak juróom-ñett ci weeru mai ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom. fukki fan ak juróom-ñeent bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la, kon tey ci dibéer ji rafet na. li ñu ciy tere waccandiku moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. ñaanu bis bi: yow yàlla nag ma defal may taxawal julli ak sama njaboot, yàlla na nga nangu sama ñaan. rabbi ja'alni muqima as-salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'aa'i. rabbi ja'alni muqima as-salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'aa'i. xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, jaam bi bu defee bàkkaar daal di koy nangu tuub ko, sunu boroom dina ko jéggal. xadis bi Buxaari yi nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, inna al abda ida atarafa bi danbihi summa taaba allahu alayhi. rawahu al-Buxaari. waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h25, juróomi waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom. tisbaar 13h30, benn waxtu yu tegal fanweeri simili. takkusaan 16h30, ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili. timis 19h28, juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñett. gee 20h39, juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h40, juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili. di so 19h24, juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñeent. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen, amin. yaa man shakartu rabbiya wa rabbiya yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi.